plateau bi dafa am waaw waaw ñaar plateau ok ñun nak yalla dogal tej na ñun xamna bokkuñ ci ñu waaw ok Okay. Ay comprendre top ci dem ci casting yi dem ci casting yi lamay wax ñepp do bëgge dara il faut nga xass tank tobe dem ci man casting man dama doon jara ma tok sax te dina lañu woon casting mu jëm amna ci dara parce que xam rek moy loolu na dafa nek lo xamanteni dama ko yag bëgg deugul real def tay buñu démé ñun ñaar casting bëri woon nañu ma sha Allah mais ñun ñaar lañ choisir buñu xé man ak mom ben affaire dafa am bu buñu choisir lañ xamanté ndeysa juro luñu commencé link mu nek non affaire non boy bu deugul nak mu naturel tay série bi ni tay bu demé tay ba réussir dembelo nagn ko liggéey man mom buñ xamanté vite fait mu nek ko bax nak mu nek ko bax nek ko ma déggal dal non la dafa mak mom mo ay complicité dañ mom moy yoon sax dafa am sun diganté non xam rek à chaque fois nak dañ ñu communiquer nak wa wa série bi ni ñu communiquer goudi gu lu bari bi lepp jox ci série pour lal indi lo xamanté né au Sénégal ñu ko gissé dinga mëna fonçonné ndaysan ma sha Allah D'accord. Série bi kan moko don réaliser? Série bi wa Les TV Les Media. Wa Les Media. Les TV en collaboration avec Wa Magie. Ah d'accord. Ñom ñoo def série bi. Exactement. D'accord. Ñu ngi ni wa Les TV ñep. Commencé ci kaw ñom baay ñom ñep Ahmed ñep ñu ngi leen di ziaré. Alors ya nga won légui ci ben point bu am solo quoi muy point yu sey. Yeen sen rôle ci série bi au départ lan la won? Ñun à chaque fois parce que do xol bu xol série bi ñun famille la même ku nek am na ben message bo xamanteni yang koy envoyer man do xolé ci goor ñi man may doon jema yedd goor ya lay do jox leen conseil na nga wara dundé sa biir kër parce que goor mo nek ci biir kër yow ya wara diriger parce que kër problème du amé nekul né violence mo koy régler man do xol bu xol ma bima incarner mo nek ben way bu sedd ku calme problème lu mu mënti am damay tok géré ko ben ki bo amul dal rek man sama dekk do meuna jënd ben problème do meuna jënd ben problème loolu la bëggoon won tamit goor Sénégal pour walante mi sa jaba dok amé dang koy jappalé dang koy dimbali sey dafa metti man mënuma ko savoir yow goor yalla ngay xey di liggéey yow sa jaba di xey di liggéey c'est ça ñaan ñep ñu waccando ma ñew teud bay ko jigeen nek ci wañ bi do dafa war am yermand ci jigeen jigeen dafa nek lo xamanteni wa dañ ko war fonk surtout nga xol sa yaay do xol sa yaa rek war nga xol jigen nga fonko ndaysan diko jappale man damay ñew ci bidiw parce que mas fi ne ni amna lo jota yaatal tuti mais bidiw yow lan moy sa secret naka ngay def ba garder le cap ba tax ne chaque episode day gëna neex à chaque fois et puis tu es également dans la peau de l'actrice jaaxal na ma ci ko xamantene peut-être seyo mais ya ngi jouer rôle bobu c'est pas facile
c'est pas facile mom da don metti ndax te ki mom yaay ya mom mom yaayam dafa nek ku compliqué ci bir série bi ci bir série bi waaw sonalon na ma torop mom ak fama mais lenn rek moma don jappalé muy magie nisa lolu rek mo nekkon sama fem yow ma magie dañ la ak yenen ak yenen la chompal motax nga ñew fi di len defal non non même pas parce que ñom cette série bi dafa nek dafa dañu ñew indi lu bes parce que sénégal dañu soxla won lenen à chaque fois dañu gis corps bu commencer c'est tout temps même série ngay gis ñom ñew indi fenen en fait génné fenen bo xolé ku ci nek commence wax nako ku ci nek am nga rôle bi ngay jouer bi ngay message bi ngay véhiculer lu ci melni goro yi nga xamanteni que ñoo ngi nek ci yeen manam sen sey bi pour xataw dañu indi problème mais tout temps que vidéo mom xamné xamna je sais pas nan le système bi ba dina ko djema canaliser ba calmer ko donc chapeau à vous sen sey merci dama ko sétane dama ko sétane sey kat la xamna ni jëkër jo am de du mer way xoy lañuy soxla nak mais bëgg na la ñu mam cheikh buñ ci mëne may ben extrait bu ndaw ñu sétane ko bu ko défé baye modou yow sa jabar gëna jogé waaw ignorant dama koy bëgg ah wayo bidiw mën nga lé bës bu nek rek ak fa ngay gën lool du waxu gan en tout cas dal tay ñun bégué happy lek ba sour gan yow la mota julli jëw man mom man ci boxeur bu na wax jox ko yaasa ganar gi ci ba gën ci mom mu dess ci sa biir li damay lek ba ci kanam ya tay la ko rete dafa gan la gan nga ganale ci sa kala dafa lek lu neex way yaay li yeup dang ka meuna lek xana man da ngeen ma yene wul ci ganar gi bu man lekke ba def denc ndek suba lu dess ñu jox koko bu len ko ko forcer lekal ci xana ciep du ciep ganar la ciep bi amna gana gan sax du yewi bay ah ki ka da wara juk ba ci kaw beurangul dem julli ah ma sama xel dal na nak inshallah subah jam beug na ñu bu ko yalla dogale d'accord d'accord inshallah bay dem rek après ma déposer wa na nga gëna gor golu nak sa soxna baxna nga jappalé ko ci porté nam bul tass yaakaram nak ben yoon na do xatam jamais inshallah dina taxaw bu baxa bax yalla len yalla jappalé allah wa allah dama fi tek nak inshallah deug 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 ken sore ci sang da téléphone wa alaykum salam adja faté santo bo fall santo job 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 sama grand santo bo mais respect ñaara job la Mayen do ko def. Ah, soxna si. Yes la. Ñass ko mbab de la. Ñen dafa julli gi nak. Yalla sante nga. Ñu ne pourquoi pas ñu yegg ziar ñet yeggali yu dal ñu def ko ci appartement bi xam nga so dekké ci koñ mom dekk fa dekk bu rafet su julli jotté da nga wara ñew bari ci ak do lo taxon nak ñu jaar ñu xaar yu ñew fi ñu ngi defare wax dekk yalla rafet na ma sha Allah merci merci ci sama taw na fele soxna am dañu ñew fi dekk yalla leen yalla bindal tiyabi ci di ngeen def ni yalla yok am am bi yokul ñu ci diine bi yalla mu sañ ci lu bon yalla jamm sax way amin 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 tan trop ma sha Allah wa dañu dañ xalañ jaar ko ñi ngi dem wa yoon yamul ci ben ah tok len way tok len bu len yaq waxtan bi dañ jaaram sa bayam dañ ñu wal insha Allah jëgë jëgë yaa ñu jëgë yo way yow bi da nga am jëgë sax wa yo ah no ber gi nga no fi len ñëw mané kor kor bidew kon yeen kor bidew yeen manam bok kor rek ngeen di feul dal sara ñu ngi jëm xop parce que sponsor bi sa mi nek way pour liguey ci lool ñu ngi jëm xol luñ koy def pour continuer ko sa ci projet bob non la nek ok leneen li moy li tegal fofu ci ay xet yu bax yoy non ma sha Allah mais ba buñu dawlé ben affaire ngeen joom day fekk ngeen lek ko wala ñam bi nu mi démé no parce que ñu bëri ci am keñ dañ ko xalé ci lool yow parce que xaba tay ji ni ñun ñepp jaar na ci tournage ñun ñepp ah waaw te ñi sénégalais dañuy ñi leen di sétane dañuy bëgg xam parce que tout temps buñu né koor bi deur amna ñu xam dañ nan tay lan lañ indi ci xétu lek ngën tek ko lolu non deug la lek bobu da ngeen ci lek ni wala lolu lan la non bien sûr parce que lolu wa dañ ci def do xol ba xol comprenez vous match la wor lolu lepp do xol ba xol durant fiir koor lepp ay recette la nutrition dañ jox ay sénégalais pour walal na fiir koor gi dañ la wara dundé xam nga fi ñu bari pour ñom buñu woré ciéb lañu wara lek okay so mais sama yaay sax chaque fois doon xolu vidéo nak lool okay pour jox gaay comme ci wër ko lañ amna recette xamantene mo gëna bax pour sunu yaram
té à chaque fois repas ci ñu gëssono des fois dañu lek ba ñu lañ ko mujjé baye nak ma sha Allah wa day bari ay non ngeen ñoo wo loolu lek mo doon bi bi quoi non si atal koor bi deew loolu mo doon bi bi tek ki ni bi deew carbe gueuy sen série bi amna ben ampleur amna succès trop bu ko na xam naka ngeen dundé succès bobu nono par rapport ak popularité bi waaw dañ ci dundé dal ak dal dal ak tay ndaxte succès da fay jeex du lu yag deug la man dal lenn rek dal lay conseiller mass moy succès bu mu meusa tax ñen baye nek di yëkëti mbag nonu nga lo am beew quoi nga beew quoi wa lool muy jaay titeur affaire yoy non di jaay neex lolu yeb jaruko amna solo mais man dafa am ben episode bo xamne dafa ma marqué moy biñ non la wax ne bidiw nekki te bidiw amo yaay ba daru di ci joy ngeen ci joy man bëggon na xam yow bis bobu biñ koy jouer bay joy naka la la def franchement parce que man mi tamit dama sama beut ndaysan ta outra gaaw joy nak gaaw joy nak tere na la gaaw joy bu son ba rek moy joy sama xol fesson non sérieusement nak du taxan la lo na ma torop nak ba nga joy rek sama ro ngeen ki ah jour bobu mom c'était trop émouvant wow. Parce que sama yaay mi ngi dundu mais sama papa mom mo genn aduna lolo tax nak jour bobu bi ma done jouer affaire bi voilà dama xalat sama papa mu done genn aduna lolo tax jour bobu mom l'art bi dafa genn naturellement mal nako yalla yeureum amin souf wef ci ko mais ba pare gis nga yo ah non actrice nga man yeen sa dina jouer affaire yo xamni man jouer na sketch ba tay depuis temps école la ko tambalé ay fin d'année bu dan jeex ni mu dan bo bolam ci ñi jouer sketch dak la def na ko deux tv comprends nga mais buñ la né preuve rôle bi dang ci wara joy waaw nga bu do do joté mais man lañ ma door karawas normalement kay lolu moy acteur waaw lolu ay acteur deug la man paquetu crayon la couleur bama laaj man na la ko jox waaw acteur non ngay mel wax len yow lolou motax ñu dakon lek kan si yeen yam len way mama dio lay deglu de ok yow ak video parce que yow gis nañ ne que ni reconnaître nañ la ci scène ci cinéma bi manam gis nañ ne que ni def nga ay série ak publicité ouais ay série yo xamni dafa cartonné mais pas au Sénégal mais zone internationale mën nga ci revenir à touti parce que dem na sur Facebook et tout gis na ni que tu as eu à faire des séries des pubs affaire yo nonou comment ça s'est passé waaw lepp rek bëgg mi lebi rek man dama ñame casting ni may wax gaay do beugé dara xam nga xar sank tobe man tayelu ma ci ko luma ko beug mu nek ci man passion mais motax ma sha Allah man ci gis ay resultat comme ni kay waxe ni joué na ay court-métrage yu bari am ñoo xamantene sax dama nañ festival am ñoo xamantene mi ngi war am projection bi mercredi da xalé bu reer man ko joué ak wa Sénégal xalé bu reer man ko joué ak wa Sénégal am tamit yeneen réalisation ñoo xamantene man ko joué ak Mbaye Magnang Nya mu nek sama ben grand bax ma sha Allah ko xamu gëna tax sama gëna ñëmé cinéma parce que mom tay court métrage bu muy jé il faut mom duguma ci biir bi tamit amna tamit pas tellement ay ñom ay pot de marche jaar na ci am yo xamantene pour sensibilité sur le sida la palette de mes consorts pas mal de trucs yo xamantene wa def na ko ak suñu shooting ba vidéo mas lan nga ban message ngay lancer lan ngay wax ñi nga xamni ni dañu bëgg feñ télé bëgg nañ casting bëgg nañ film le profil bi neuf waaw lan nga len wax yow parce que yow xamna ni am na lo xam parce que am na lo xam c'est que pas des fois ñu bari dañuy yott lo xamantene fof nekul sen yoon mi le cinéma dafa nek lo xamantene il faut mu nek ci yow ben passion da bi fotem nga am tam way profil bi ñu bari bëgg nañ def cinéma mais amuñu profil bi mais xam nga ré à chaque fois ñom dañuy ñëw nan la bëgg def ki mais yow il faut nga wax sa ak am yaangi feñ ñu ko nek lay bëgg xam ku nek bëgg nga wala ñoon mais manon ku ñëw mom dama lay woo yoon ba pare dina la conseiller tamit li may wax xale yi jigéen xale yi góor ñi nañ tee ci milieu bi parce que milieu bi am na avantage parce que dina la amee tamit ay inconvénients dina amee tamit ay inconvénients parce que des fois da ngay gis xale yi jigéen ñi par nañ bu def tout pour fin télé waaw te xam rek ëllëg ci biir ak na li may wax à chaque fois booy dox il faut toujours marcher avec la tête haute loolu lu koy waral mooy nga def lo xamanteni ëlëk ci biir mën doo ci rus man comme bu ma déggee ci milieu bi avant ma cee dugg nag xaw naa ci am ay traque xaw naa ci tiir parce que souvent ak sama gars yi mën a fréquenté ñoom il voyait mal ñu nekk ci milieu bi xama rek dama doon toog des fois digg si ñu ne mu néew yii di xama rek di wax yéen ok yu dramatisé quoi exactement affaire nag
daawno metna après mo demé xol ci ben li man sam passion la pourquoi pas man ma gëm ko comme man la parce sax ya nga poser ben question bu am solo mi wala na ma instant bi succès bi noko jundé man dama nek talibé isa man dama nek talibé mu na communiquer ak n'importe qui dafa damay gën ci mbeud gis ay boy ndaw ñuy football emas mu na solo paré dama taxo ñu football ak ñom parce que ma rek yeug ko dafa fort da nga def ben affaire ba xamantene ma sha Allah ñepp ko bëgg ñepp ko bëgg amul ko xamantene mënul forum islam ñu mënta ñu dom ta kenn wax ñu ki mingi récemment man won nañu amone ben rencontre ñun ñaar mais ñu genn pour ñu jël taxi mais fuñ taxaw ñu indi ñu fa am tayage ndeysan fuñu rom mass bi deux mané ko ndeysan bi yépp tan ko sante yalla suñu borom parce que am nañu xamantene yag nañ ci milé bi té amuñu buzz comme bi ñu am ba tax ma sha Allah ñun ñaar mom ma sha Allah ñu wacce suñu bop mom am buzz nak mo tax ñu invité len tay mais lan mo nekkon sen particularité ba ngeen démarqué wu ci yenen série parce que koor gi en général série da fay bëri ci télé quoi mais yeen gis nañu ko ni sen boss bëri won ampleur bëri won vous avez innové lan mo nekkon sen particularité non parce que sax ba ñun suñu série mu ñew cartonné parce que dafa nekk wa sujet bu sensible et à nos jours problème yépp té famille la da ngay xol yow tay même boy liggey do sa keur dox bayul jam mëno liggey bo démé do nek parce que tay lolo taxone sénégalais ñom di lañ bëggoon sénégalais jean sujet yi lañ bëgg tam bo xamantene da ngay leen di laal parce que man défaram non tok ndaysanam amna ay femme yo xamantene dañu divorcé wu te ñom do xolo bu xol sen belle-mère ñoo tax ñu divorcé mais ñom lañ lay wo dañuy wax bay joy nan la non machallah yeen ngi def affaire bo xamantene yeen ñi sax xamone sa li nga di jouer am ñoo xamantene ñam dañ ñaan comme heure mi daw day tombé ñom ñu fami ñepp ñu ñew tok et buñ togué ba nek da ngay gis sen ben mère bob do la def lu met day tok gis affaire c'est atal leg day nek leg ben sujet bo xamantene ñom sa mère sax day santene xamna ni ki ñi ñu koy laal ak lolu tax ba affaire am buzz ak dañu la société bi en tout cas c'est très important parce que légui boy xol théâtre bokoy def wala bo nekké ci walum communication yow porteur de voix nga wara don ba ñepp bayila xel quoi parce que c'est pas donné à n'importe qui nga mëna taxaw di véhiculer ay messages bu la yalla may lool dang ci wara jëriñ nit ñi quoi ñu nak député am parce que lañ fi nekk exactement donc mi ngi non bay modou way da nga sétane mass ak vidéo way dama leen don sétane bu baax sen kii bi dama ko seetaan bu baax nice na trop vraiment te dama ci jàngee lu bari ci wàllum ñaw bi ñaw yi ñuy sol wala waaw ci ñaw yi ñuy sol ak ci jonge yi su ma demee léeg-léeg moo sama jabar na ko jàppal nga xool vidéo bi muy def ma waccee nga def yooyu waaw bàyyi ko gën a kii waaw bàyyi ko gën a tàng sax dama ñu ay géwél lañ mais sama jabar du géwél mais man may ay bagage quoi nga jëlis tay namu mbeje ah limi wax ni bonjour dama genn ben way gis ma emas woma ma taxaw mu na emas kay xam nga dama wacc sam bop ba tax ñu ba ci mom nuyu ko sa ko bop mu no may boy yow man ko may graw le xew mu no may boy mu wax may ba le mu wax ma may boy le xew mu no boy le sama jabar duma mënuma góor fa mel ni maas góor fa maas mu ma ne ko noo dañ si war a jàng parce que ñun bu ñuy def dañu ñu pour jàngal leen ñun d' accord xel matul mais am na loo xamante ne comme ñun ay acteur nañ war nañ mën a sensibilité population bi wax leen nit nu mu war a dundee ci kër kër dafa war a neex kër dafa war a neex même su amee problème sax non c' est sûr ñëw doo xool ba xool man ak bidio dañu am problème mais kenn du sépp dañ koy gérer bidio moom dafa am sutura am bàmmelu buur et sutura jëkkëram man loolu ma ci gën a neex parce que moom doo xool ba xool moom bi ñu jox jigéen ñi am sutura waaw li nga réglé ko en douce merci beaucoup en douceur kenn du ko yëg ndeysaan aussi dama bëggoon jàll benn message ci goro yi xale yi bëgg nañoo sëy nag mais dañoo ñemeetul goro yow ba ma waaw manam dafa doy waar moom li mu baax moo dañuy bëgg sëy mais dafa dañu ragal man sama benn page bu may suivre Facebook mais témoignage yëpp seen sëy li ko tas la plupart ci goro yi la ñu nañu bàyyi ñu sëy waaye nañ def ni bi mais aussi tamit na ku goor ki ni mu jàppee doomam comme ni mu jàppee gorom comme doom na ko ku xale bi jàppee goro bi comme yaay waaye nañ def comme bidiw tu voilà ba pare gis na gis na góor yi dañoo ñemee se prendre la tête comme ni tubaab di wax ayla sa jabar sa jabar la ba tay ji am na loo xam ne bu ko sa jabar fàtte exemple bu xoojee sa tubay war koo fóot fàtte ko boo ko mënee fóot ko ay fóot ko rek weer ko mu jeex bu dara tuuroo nga nekk fi naan ko ay béy téewu kaay defar li ma jaru ko jugal nga jël morso bi
mais moy yone mais dañ koy def nan non non pourquoi makoy def man kilifa la sama jabar dama ko tak bu may seul wa nangam nangam ta buñ démé fé deurku ba kam kaba ñu def lo leen ko mais tamit il faut savoir une chose mariage c'est deux personnes parce que bu fekké né nga yow takulo bon encore une fois da nga tak ko xamné dafa compléter sa vie dafa ñew pour apporter dara ci sa life bo manké dara mu motali ko donc bo gisé muy def dara dang ko ci jappalé exactement c'est pas dit que tamit goroy mën nañ fekkanté ci seen biir kër mok seen jabaru doomi man ma jommi mais da ngeen di jappanté tamit yépp nek ben parce que affaire yi c'est vite fait adina la xey dé la da ngay gis ku juddou après ñu sul ko dëgg la ñu wara complémenté li nga wax ci whatsapp bi ngay dëggal ni nak dem par sama yaay man sama goro ñu gëna bax ci goroy ci la bok dëggal li man sama yaay ñi gëna bax ci goroy ci la bok sama yaay ci bopam taw musul am sunu kër mais gis nga bu naré am day ñi fa seuy ñum lay faral sante xer doom parce que mo len jour sama yaay dem fa deug yalla bokk na ci goroy gëna bax man sama ko amé comme non man sama amé goroy ba ko gëni demul fenn sama amé demul fenn sama amé jabar demuñu fenn sama amé jabar ma bay sonal ken lo may deglu yo la deglu ma lo may deglu Ah, yow lolu nga gis baye mom.